salli yàlla nga julli ala xayri rasul ci ngën gi yonente yaa man yow mi nga xam ne yax boo dana maye bihi ci daraja yonente bi bi suulin ci pajuk aajo fil aali ca ñoñ ña wa saxbi ak saxaaba ya al uduli ña di way maandu wal tataqabbal te yàlla nga nangu xalami sama xalima yàlla nga nangu sama xalima maanaam lii sama xalima yi bind rek yàlla nga ko nangu sunu borom yàlla nga julli ci ki nga xam ne mooy gën gi yonente koo kii nga xam ne ci darajaam ngay maye pajuk aajo képp ku la ñaan aajo ci darajaam rek nga may ko te nga julli it te sën ma ci ay waa këram ki saxaabaamam yooyee nga xam ne ñu maandu woon lañ te yàlla nga ma nangul sama mbind mi man sëriñ bi xab yàlla nga may lee ñeel ma kaw na xalam yi nekkuk sama xalima bu saaratal muqaddami di mbégtem ku ñu jiital ka waktub te yàlla nga dogal bihi ci darajaam taqaddumi sama jiitu bila asan ci lu dul lor aw alamin wala mettit nee na sunu borom yàlla nga def sama xalima gi mu nekk mbégtem yonente bi nga xam ne bu jógee rek yonente bi daal di bég te loola moom sunu borom may nag ko taxoon mu naan yasurru rasulallahi xatti bi mawlidi waxoon na it yasurru xayral alamina qalami kon suñ borom defal na ko moom am mbindam moom nekk mbigum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te it yàlla nga ma def ma jiitu man sëriñ bi ci daraja yonente bi waaw nga ma def koo xam daal ni nga jiitale yonente bi rek nga jiitale ma noonu ma jiitu ñëpp ci lu ënt ak benn lor ënt ak lenn mettit nag